bi sama maam defee miimiya bi ci la def ci moom taqriis day way mooy fasu taxaw mooy way li taqriis nag nga tudd ko laab ak teg mu arne boo arne nag ñu xam ne fas yéene rafet sama maam ni yaa man ataa gis nga mun a daa ba àndeeg moom soo day garaaw bu ko jëlee fil si laalee kenn du ko mën a dégg yaa man ataa day garaaw yaa man ataa ngir fonk Alaaji Maalik rek yaa man yow mi nga xam ni ngënk nga xam ni kilifa gi nga xam ni waa ji nga xam ni bi xilaasin ataa dikke nga bi xilaasin ci xilaasi daa fa iqin muy kawe duroonu su dur xat jiite dikk nga yow Alaaji Maalik maa lépp loo xam ni yoojibu yéem na suudaana nit ku ñuul wal xurara ak nit ku weex sa téere bi yow Alaaji Maalik yéem na ku ñuul yéem na ku wax zayanta rafetal nga mazanan aw tagg nga teg ala xayri bariyati ci gën ji mbindeef te mooy Muhammad xad anzala kook wàcce na déggal xad anzala kook al jumlatu baada nakira xaal xad jiita man qad anzala allahu xad jiita dikk nga yow Alaaji Maalik maa loo xam ni maa koo xam ni anzala wàcce na laahu yàlla fi am daax yi ci taggam suwaran ay saar wa duxee wa leyli ida sajee maa waddaaka rabbuka wa maa xalee wala laaxiratu xayrun laka min alluulee wala safa yuctika rabbuka fa tardee alam yajidka yatiman fa aawee wa wajadaka daalan fa hadee wa wajadaka aayilan fa agnee alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wisraka ladi anqada dahrak wa rafana laka dikrak nuun wal qalam fi amdaahi suwaran ay saar fi amdaahi ci tagg Muhammad qad suxta yow day bu fekkoon te ab tëgg nga ma ni day ba nga jëlee wurus wa muy wurusu kese te wurusu kese kat doon ñu wurus manu lekk long-long doon ñu wurus mën naa lekk long-long mën na nekk lam mën na nekk jaaro mën na nekk diggal boo ko bëggee def jaaro noo koy def da ngay xelli nocci daq firi dóor Ibrahima xat suuta qad suuta tëgg nga fi siiratil muxtaari ci jikko Muhammad shaafiina ka aji ram sunu maa yuxjilul jawharal yaaquuta wurusu rafet wurusu ngalam li muy rafet wa durara yow Sidi Xaaji Malik ngalam li muy rafet wurusu jamaa li muy rafet tagg yi nga tagg Muhammad tëgg ko ba mel ni yow Alaaji Malik moo ko defee wurusu ngalam moo ko gën a wurusu jamaa wal i'timaadu kasiirun aylamul ulamaa cam fa la ko tontoo woon wal i'timaadu kasiirun aylamul ulamaa والاعتماد كثير علم العلماء بحر الندى حيث جيت النظم والطورا waaw xam nga tax ko wala jóg taxris bi may na tuuti taxris bi la daaneel sama baay ba tax mu dóor taxris boobu yépp bayit ba rek la ci jëkkëre bayit ba waaw gis nga mimi ya Maodo bari na kuy déglu mbër ci mimi ya boo ko nee ban bëy la Maodo jëkk def ci mimi ya alhamdulilah di ijaadi wal xidami la lay wax te jëkku ca
Amad Karim Gaye mooy bàyyi gay deel ak Cheikh Gaye ñoo doon jàng ci sama maam xóotul absaar ba ñëw ci gàtt yi nga xam ne Muhammad kër gu mu moome ñu ratt ko yóbbu ci kër ga bii tudd xaysatu bii tudd xamar benn gàtt bi ñetti gàtt la ñaari gàtt la bii xawsatu bii xaysatu bii xamar waaye nag benn gàtt bi la ñu wooyee ñaari tur xawsatu ak xaysatu ak xamar xóotul absaar nag daf ko ñetti gàtt def xawsatu muy gàtt xaysatu di gàtt xamar di gàtt soo maam ni ko téere bi dafa juum déggal Maodo téere bi dafa juum xawsatu la jaawalee xaysatu nit da nga ko fekk muy kenn nga jox ko ñaari tur Mouhamadul Mansour kan la Soora Malik kan la ano mu ne ko ma yoo kayit waay mu jox ko kayit mu ne ko bi xawsatin du'iyat Maodo wax aw xaysatun yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tey fekk ñetti gàtt la benn gàtt bi ñetti gàtt la benn bi lañ tuddee ñaari tur moom nag mu def ñaari tur yooyu muy ñaari gàtt fekk xawsatu moo la ñoo xaysatu ak yaman ak xamar moo dooni bi xawsatin du'iyat aw xaysatun yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tey du'iyat dé na tuddee gàtt ba bi xawsatin aw xaysatin comme moo ëppoon soow ci gàtt yi ñi ratt ñu tuddee ko xettal loo xiif boo rattee rek naan doo màndi muy du'iyat def na ko wooyee bi xawsatin aw xaysatin dégg nga de aw yamanun shaatun lahu xamaru itam am na xawsatu ak xaysatu am na yaman am na xamar Amad Karim Gaye nag dégg ci bayit ba mu naa dugg ci làmba ji comme yépp alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumiddina bi badri dil xadami sama baay nag ni ko ci biir lii la ko textexaan waaw la ko textexaan moom léegi la fi textexaan ko rek mu jóoru xam nga yaay bii mu def ci Omar Fuutiyu ma jaxatakalaa ko textexaan yu siddu seede na daal li ma wax man Ababacar Si kitaabuna sunu téere xóotul absaar is asara ba mu gàggee ci gàttu Muhammad ya def ñaar benn mu def ko ñett yaa ko gàgganti kon fa tabarakallahu kenn demul mu des waaye kenn demul mu des waay kenn demul mu des waay yàlla na ko yàlla fayal moom itam fa tabarakallahu nag